approche yu tabaski nag ñëw ci lislaam ñu yàgg a dégg ngeen naan jokk dafa araam jokk dara léegi nag ñu bëggoon xam ba xam jokk ci mèche kese la yam wala ay ci sa yaram ci sa cër nga xam ni nit ñi jamono ji dañuy bëgg lu nu sol mu jàpp leen ba tax dañuy yokk yenn yi boobu it dafa araam wala araam bi ci façon yokk lañ koy defee maanaam lu ci mel na seen partie intime moo xam ñu baal ma ci kàddu gi ween la wala seen hanche ak taat ak yu ni mel. maanaam fu ñu koy daggee. waaw xam nga bëgg Bàmba réew mi bu fi ragal a wax dara bu fi rus a wax dara bu ko def mandikat yaa ngi ci mbedd mi am déet xale yaa ngi saagante ndey ci mbedd mi fii yi li fi ñaaw du jeex kon donc booy laaj bu ci ragal dara gis ngeen nit congaan su la yàlla bindee ne mu la bindee teel lool santee ko man boo gisee ma ne wax toujours ne yàlla dimbale na ma ba may xale ba léegi di wax ak yow mosuma tàllal loxo nit billaahi wal kitaabi mosula am ñee ñoo dëkk nee naa la lekk naa mburu bu am sànqaleñ am soos bopp mburu dama jàngi ba ñëw xiif lool ci sëriñ Moussa sama sëriñ parce que 7 heures lay jàngale ba 7 heures ci ngoon ci doo añi 7 heures du matin ba 7 heures du soir doo ci su ma ñëwee tableau bi ci daara ji fekk naa ko ni bind sa tur parce que dañuy ràng ma commencé jàngale dinaa jàngale ba minuit ma pare dugg suma néeg lekk naa gerte xottu ak doom yi ci biir pour bu mu sakkan ma suur parce que gerte day marloo nit ma naan ko bopp mburu boobu bi may sangu ji laa ko fekk ci fenêtre bi ma for ko bi ma ko foree may faxa sànqale ñi xam nga mburu bu wow day ruus ma bañ mu jeex ma fay làmp bi yéey mburu mi def naa loolu yéey naa damitu ràkkal jaar naa fu ne waaye booba nag dama bëggoon xam-xam donte aw ma ko moo taxoon ma di ko def aussi damay xam ne kut li xaadimu rasul radiyallahu anhu wax ne ku tumurankewul ci sa ndaw boo màggee doo am dara il faut nga gis nga confrontation farata la adduna yëpp ci confrontation lañ ne coowul politique beeg coowul daara yeeg coowul nu mu tudd ustaas yeeg coowul jàkka yeeg coowul jumaay yëpp confrontation rek la yàlla moo mel noonu moo ñu bind rek cëppeel ñu fi ñu mel ni ay xar yu wàcc ci daral mbëkkante beeg meem yeeg dóorante beeg looloo neex yàlla danga ko koy neexle noppalu kon mbind siñ la bind te yàlla bi mu lay bind tàgguwu la ne damay def congaan góor El Hadj Kébé góor bëgg Bàmba góor waxu ko kenn moo tëb def la góor waay bul xeebal yàlla lim la defal c'est ça nangul ko rek mais fexe yokk sa gannaaw am na ñuy ut ay ans ay kàpp yoo xam ne bala ñoo sol seen jiin dañ koy takk sol jiin bi nga defe ne danoo wang fekk wangunu danoo yareede ko di wan yàlla ne ko li nga ñu jox dafa tuuti di xeebal yàlla man bëgg Bàmba sama junniy xel nekkul ci wéeru ci kenn yàlla rek man yàlla rek laa gëm moom rek laa bëgg parce que fi ma jaar yëpp ka ma fa rëccal bu ma ko bàyyi dootum am bu ma ko bàyyi alko fi nit jaar ci métti daara ci jaar-jaari daara ci doo lekk di xiif di sonn booy bàyyi yàlla di alko te gis nga ko bàyyi yàlla fa ngay mujj doo dee ñu sang la ñaanal la suul la ne la demal ak yàlla ak sa jëf kon bala ñu laa jébbal yàlla jébbulul ci yàlla dégg nga olof yooyu bala ñu laa jébbal yàlla jébbulul ci yàlla kon monte ay kàpp ak
ku la gis defee da ngaa waŋ nga am jëkkër mu fanaan si fekk fa zéro nga naan lan ay yax rek nga yor tout c'est rasé mais loolu yëfu wuyu la rek aussi war a ngi ci yaa ngi wan nit ñi lu nekkul ci yow yaa ngi wane lu nekkul ci yow te gis nga lu gën a neex ci àdduna original àdduna yëpp original la ci dàq lépp loo indi ti bokkul ci yow dalay soofloo waaye ku bàyyi li ne ci yow da ngay saf original dafa neex gis nga même kër bu original ñëwul mënoo koo jaay damay fen wala du dëgg original rek kon ni la yàlla bindee yow ndaw si nga mel ko santee ko te xam ne lii sa cër waaye naa yokk samay ween ti bu gis nga ween ma wax la lëf ween alalu jàmbur la yow ndey moomoo ko sa doom la ko yàlla dencal bés boo amee jëkkër ba ëmb ba wasin su doom ji ne cëpp ween wi ne tëf xale bi namp sàqu xale bi la mooy magasin nga di ko jox ponkalum góor mu ko moom mu ñamaxi di maccaxi yëf yi wuyu yooyu mooy la mës nga gis góor guy nàmp si sa jabar sax am doom meew mi jeexul ngay nàmp xanaa nàmpoo woon sa ndey yow ku nàmp sa ndey nooy nàmpee sa ndey doom yooyu yëfu dof la rek dafa am yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci sunu biir alxuraan noonu nañu kal anaami da ngeen dem ba nit ñi niroog bàyyi may mu dem bam yàgg mu ne danañ dem ba ñu romb bàyyi may di def yëfu dof balhum addaloo sabil bàyyi ma danañu tani danañ tolloog bàyyi ma fi mu ne lépp lu bàyyi ma doon def ñu ngi koy def juutal sa jabar boo ne dof nga ndax ki ko defa gën a garaaw sama wax ji garaawul li jëf jee garaaw moo tax réew mi neexul tey ku koy seetaan danaan Iran daal wax bi naayisul lu naayis fu mu ne jëf ji nag naayis na su wax ji rafetul est-ce que sa jëf rafet na fi ñuy féetee xar nga féetee fa sa jabar fi nag di féetee morom ma nga féetee fa sa jabar kon kal anaami yaag bàyyi ma yem nga dem ba góor jël góor di ko séye fa muy génnee kabine balhum addaloo sabil li ngay def bàyyi ma du ko def bàyyi maa la tane alxuraan la de ku mu naqari sa affaire la man waxaluma kenn laa waxalul Mawlana tabaraka wa taala rek nee naa la diine ji yàlla ji alxuraan ji daara yi jàkk yi ku leen laal Iran damm sa loxo ak noo mën a mel yàlla na ma fekk kiri koro fetal gi rey nit ki misil yi rey nit ñi màbb kër yi boroom a ngi ca kaw asamaan sa kon lay yàq nit mën naa ne ca Bamako yàq li nekk Dakar su ko tubaab manee daara man lu ko ëpp maa la ko wax ku ci dugal sa loxo ma damm ko awma ci benn taxawaay parce que biñ fi songee daara yi ne woy dañ leen di tëj di ramasser biñ ñëwee Tiwaawan dama ne leen toog leen danañ dem ba dootuñ ko tal waaye bi xale yi di lakk dëkk bi booba lañ ko bàyyi déggati nga ñuy ramas nañ delluwaat booy lakkat dëkk bi waaye yow du doon booy yàllaay lakk dëkk bi yàlla kenn du ko foye nañu dellu nekk nit nekk ay jaam ñu réglé bàyyi yokku suñ xoolal mas nañ ma laaj tatouage ci TFM dama ne leen bu leen neexee mag mu doful jinne jàpp ko yàlla bindee la ni ko neex nga wan yàlla ne ko lii neexuma dama bëgg a siiw bind lii boo dee football bind sa ŋaam yi bu dee jigéen mu bind fii il faut ñu wane la ci télé bi wa man ahsanu minallahi sibgha alxuraan la yàlla ne ne yow lii nga ci def man ni ma la melal moo dàq ni ma bindee nit ak forme bi mu am ak ñuulaay naturel bi mu yore ak xeesaay naturel bi mu yore mu dolli ca leneen bu ko cay dolli muy feeñ ndax am na fu mu dul yegg xam nga xeesal du yegg ci sa awra jamais ci yi rek leen poojee yéeg yi booy summi ko di timpi tàmp xam nga golo go ŋas yaa koy gën a soof léegi nag réew mi ñu fan yi coowal góor jigéen attaqué réew mi ndax it est-ce que tamit boo nee diw góor jigéen la
ñun la est-ce que yaa ko gis mu sëy góor léegi te sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni man tasaabaha bi qawmin fa huwa minhum léegi ñaari wax yooyu nan lañ ko mën a méngalee. waaw xam nga sallallahu alayhi wa sallam daf ne góor buy def li jigéen di def kon mu ngi niru lu jigéen kon luñ koy wax lu dul jigéen nga rek jigéen buy def li yow jigéen ñaa ngi watu ay nelak maanaam ay bës xaw ma luy bës du seen bës seen baase bokkul ak seen bës elaaj de seen baase ñaare day daw biir maa la wax lii baase dafa daw biir gis nga yàlla siiwal la mooy siiw ku yàlla yëkkati kenn mënu ci yow dara yàlla ku mu yëkkati kenn mënu ci yow dara cooway bëri rek waaye kenn mënu ci yow dara waaye ku nit yëkkati tuuti nga yéeg rek moo dal nit mënta yëkkati nit parce que nit bu mënoon yëkkati nit yëkkati doomam baa mu yëkkati boppam sëriñ Bàmba loo ko mënal tey sëriñ Muntaxa fa toog loo ko mënal loo coow mënoo fexe ba mayu sëñ Bàmba jógee fi loo coow mënoo fexe ba mayu Cheikh El Hadji Malick jógee fi sëñ Babacar nga fa toog ba àddunay tukki seeni may continuité la ana mbëri làmb yi fi jaaroon ana suñu maam yi am na ci ñoo xam damay dajee ñoom nuyu leen ma ne papa ma gësam la mu ne sama yaram day métti te ba may xale laa ko doon déglu ci rajo bi diw dóor na ko daanu na yenu na ko dóor ci suuf nga màgget ba sa sët sax mën a toog ana politicien yi am na ñu fi nekk ay màgget waaye gis nga diine noo gën a màggetee nit ñi di la gën a fonk nit ñi nañuy xalaat man bëgg naa ñuy xalaat bañ di xuloo politiciens yi coow li ñu nekkee jaru ko jigéen bu góorloo ñu ne ko yow comme góor gu jigéen loo ñu ne ko bàyyil yëfu jigéen bokkul ak nag góor gu juutal góor Bàmba c'est pas la même chose te ka xam nga lu ci gën a garaaw fi nga ko dugal cabinet fay génn soo paree nga sëgg mooy ma dugal ko fu cabinet fay génn loo ci man jëf nag bu ñëwee ci réew ti bon bu ma ne bu ko wax nañu bàyyi def li alquran wax yàlla nee na jigéen sëy ak góor sëy ak jigéen waaw atatuna rijaala shahwa min dooni nisaa alquran la yàlla nee na naka la góor di dem ci góor di fa wut bànneex naan wiis laag nangam ak góor guy regeju góor guy regeju góor guy ut wang am na ci réew yoo xam ne góor ñi dañoo dindi seen awra ngóor ñu poosé leen genre jigéen mais duñ biir affaire baa ngo lu mu métti mënuñoo biir kon mën ni fay dugg day yàqu su ma la tus allu na yow ma isin ani naayam su yow mal xiyaama yàlla ne leen ana mën yu mi ma leen joxoon ñi amul moyen boobu ñoom dañ leen di juuta rek di ko def ci seen biir bi ban njëriñ la am ti Serigne Cheikh nee na ku jàpp ci dara doo am jot coow yi am yépp ñu jàppul ci dara ko indi waaye yéen ñi ne ci sidi di rey seen bopp bu ngeen xëyee wër di tourné talu leen jëw talu leen taxawaalu talu leen rambaaj talu leen jaxase nit ñi parce que li ngeen di tal nu may amee Iran ak Moodu ak Paate ak Birane te ñu jox ma benn heure ñëpp ne ma 10 heures te il faut ma am leen ñoom ñëpp kooku tal naa yàq waaye ñi ci buntu biti yi di taxawaalu mais ñooñu yaa xayti mu laan du ñu nitu dara dañ lay tardeel donc góor day nekk góor gis nga góor balaa am fayda day am lu mu représenté góor balaa am fayda day am lu mu représenté parce que adduna bi noo ciy dundee bëgg Bàmba ba dee te taxawaloo dara
nit bu dee bàyyi kër gannaawam bàyyi immeuble gannaawam loolu sas la ak njàngale. dangaa bëgg say doom am taxawaay bëgg say sët am taxawaay. mag ñaa ngi ko doon tuddee kër gu mag. congaan day dagg àll bu bëri teere bu rëy élage doomam la bu élage màggee ñu daggal ko wàllam mu fexe tabax ko takk jabar dugal fa su toggee tibbal congaan jabar ci sa jabar bu toggee tuddal ci ñun ñii ñépp ku ne am kër ci terrain bu rëy boobu moo tax ñu naan wax kër gu mag loolu indi wax ji kër gu mag léegi kër gu ndaw am appartement te kat mënuñu koo fay de dañoo bëri tiita donc koo fi gis am na ñaari weer yum fayul ñii sax génne nañ leen bu yàgg dañuy tiitaru rek du man danaa jël ay appartement di ko fayal du ma ko def dama lay wax leen lépp lu ma mënul man Iran du ma ko def lépp lu ma man kenn du ma ko sant dama koy def nañu dellu ci yàlla ma waxaat la dara li ñu yàlla teg amul stress amul souci man nag may no stress no souci Iran Ndao kenn mënul dugal safaan sama nopp wallahi loo may laaj dégluwuma ko du ma déglu du ma xool gis nga boo bëggee am jàmm bul déglu bul xool parce que xol bu naqari mënta nekk lekk ku neex lu mu saf-saf kaani ngeen ne saful bu safee xorom ngeen ne saful yow yaa saful hélas yow mi safoo mais c'est ça xel mi nga fexe ba dugal ci looy xalaat xam nga bokk na ci fajinu médecin yi ñeme wuñ ko weddi de ci wàllu médecine ak ci wàllu science ak ci wàllu xalaat congaan dafa am problème hélas di ko xool te benn problème la moom lay xalaat guddeeg bëccëg nga boo ko bëggee faj xam nga feebaru xel kenn mënu ko faj xam nga lu ñu koy fajee da nga koy indi lu gën a garaaw la muy xalaat dir mu fàtte lam doon
mais seetal loolu